sur le perron du palais di xool Macky Sall mu wane ginnaaw di dem foofu ngay xamee ni lan mooy état Macky Sall dem moom kese ña ko daroon wan ko ginnaaw daa di dar Bassirou Diomaye Faye loolu mooy république dafa am ay fondamentaux yoo xam ne ñoom ñoo fi nekk man ci loolu laay wax te foofu laay waxee donc beneen bi mooy Ousmane Sonko comme ni mu ko waxee moom moo yor le leadership naturel ñépp a ko nangul mais le leadership n'a rien à voir avec la compétence parce que man ba tey li ma wax yépp waxuma woon waxu wàllu compétence waxuma ndax Ousmane Sonko est compétent ou pas xaw ma ci dara liggéeyuma ak moom damay bàyyi ba mu liggéey poser ay actes buñ ko mënee analyser ñu analyser ko je ne fais pas de critique je ne fais pas tabula rasa maanaam war nañu fal Ousmane Sonko waruñoo fal Ousmane Sonko yaakaar naa bi ma fi toogee ba tey waxuma ci am déet dama ne dégg naa ci waxu Ousmane Sonko loo xamante ni nii ça témoigne d'un état d'esprit te état d'esprit boobu baaxul ci institution ni muy doxee pour ku xam institution mooy lan xam luy président de la république ci mim réew leadership boobu noonu le leadership a changé de camp keroog Ousmane Sonko la woon ci mbedd mi ak xale yi tey Bassirou Diomaye Faye mooy patron wu Sénégal ba mu daj mooy patron wu Ousmane Sonko yàggul dara Bassirou Diomaye ci ginnaaw Ousmane Sonko la toppoon tey Bassirou Diomaye mooy nekk patron Ousmane Sonko ba nommé Ousmane Sonko kon nag Ousmane Sonko taxawee taxawaay boobu foofu laay waxee dama ne la subordination a changé de sens loolu laa wax te loolu kenn mënu ko dindi c'est factuel mën nga cee bañ a d'accord nag mais c'est factuel subordination bi dafa changé wala bokk su fekkee subordination bi changé wul xam nga ce que cela veut dire que Bassirou Diomaye est président mais encore sous les ordres de Ousmane Sonko maanaam am nañu président boo xamante ni nii matul président ba Ousmane Sonko tey moo koy jiite te loolu ce n'est pas rendre hommage à Bassirou Diomaye Faye ce n'est même pas lui faire confiance cela veut dire que ñi fal Diomaye Faye tey ne Ousmane Sonko dafa war a taxaw di ko digal la mu war a def kon dañoo yab ndax dañoo fal Diomaye Faye xam ni Diomaye mënta yor réew mi ba Ousmane Sonko war a taxaw war ko wan du ñu yoree réew mi te Ousmane Sonko mosu ñoo wan nan la ñuy yoree réew ndax mosu fee yor réew Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo bokk yam képp tey fa ñu nekk Ousmane Sonko mësta doon ministre mi ngi soog a doon premier ministre Bassirou Diomaye mësta doon président mësta doon ministre mi ngi soog a doon tey président kon bu ñuy xool ci expérience ak compétence ci li ñu leen dénk amuñu ci dara loolu mooy dëgg peut-être am nañ compétence dans d'autres domaines parce que la compétence n'est jamais générale mais bu ñuy xool compétence ci li ñu leen dénk tey jii amuñu ci dara ñi ngi soog a door. ñu ngi soog a door lan lañ ciy xaar tey lan lañu mën a xaar ci Ousmane Sonko mi soog a door ak Bassirou Diomaye Faye mi soog a door lan lañ mën a xaar ci ñoom ñu yóbbu fa Sénégal. non xam nga état du problème mu benn nit il faut que nit ñi bàyyi loolu état du président de la république du premier ministre. état administration la. Sénégal dafa jël ay engagement am na ay projet yoo xamante ni nii BRT baa ngi nii dawagul.